ki méritewul lii moom méritewul Naby sama gars yi wax ni bañ du rey jàmm Lat Diop bu fàttalikoo démb ak barki démb mi si yéene Ousmane Sonko kaso bay jaar fu ñaaw di saaga Seydina Ousmane naan dañoo war a nangam ndeyam dañ ko ci kaso bi. Naby Vision. dafa xamoon ne jour bi da koy xaar barki Seexul Xadim moo tax yéene néeg la borom a cay fanaan ñu waa père maanaam rànk ña xol bu bon bi ngeen yore woon réew mi loolu moo tourné seen kaw bu leen sonn ngeen doon torturer doomu jàmbur yi di sànq doomu jàmbur yi naan xawma force à la loi xamoon ngeen ni bis bii nii ngeen def na du bu sa ñëw seen kaw barke Seexul Xadim ngeen doon buur di bëm àndaan ak seen dof boobu ñoo wax jumbóor yi maa ngi dégg léegi seen benn réunion mu ngi def appel maa ngi dégg Abdou Mbow naan dañ ñëw du ñëw ci réew mi na ñëw lu muy wootaay appel na ñëw mais soxla mu wàcc si na wàcc si bu fekkee li mu am nañ ci moom na wàcc si barke Seexul Xadim da ngeen yuuxu ab da ngeen yuuxu waa ji Lat Diop la xaw ma barki borom taw bu cëppati yoon ci réew mi kullu ku boo ko affaire waxuma la yuuxaay di ngeen day dret barki Seexul Xadim ngeen comprendre leen suba ngeen di comprendre. Naby Vision. Seydina Ousmane Diomaye ci kaw ci kanam ci lu baax jaajëf sama gars yi. waaw sama gars yi maa leen di ziar di leen bëggee di leen jox seen waaj waaye Ngoné Saliou Diop mi ngi xam ne ni ba kii nga xamante ni mooy Lat Diop téye nañ ko garde à vue waaw téye nañ ko garde à vue voilà Lat Diop ngeen xamee ko noonu rek. di wax ne jubal jubanti bi mi ngi def effet te xam ne am na ñeneen ñu pare pour taxaw na convocation yi fi mu toll nii démarré na ba ci bii Bah Diakhaté sax jotaan na convocation moom it war a wuyu ci beneen dossier voilà kon ngeen gisee ko noonu rek ñu xamal ni Lat Diop moom mujj nañ ko téye garde à vue ok jaajëf sama gars yi. salaamaaleykum mes chers compatriotes Alassane le chouchou de Pastef Lat Diop arrêté nañ ko voilà donc lundi lay dem wuy ji procureur jeexagul de. bu paree dossier bi dañ koy jox juge d'instruction mu yóbbu ko directement ñu defar ko mandat de dépôt en instruction c'est-à-dire dina tëdd kaso 4 ans parce que lu mu détourné yëpp mat na 50 milliards Lat Diop bi mu nekk directeur LONASE da doon jël plus de 50 millions chaque jour di ko jouer pari foot des fois mu jouer mu am 100 millions yenn saa yi mu jouer mu perte am na benn jour Lat Diop mu seen déposé 300 millions si beneen code 2 la maanaam dafa jël Real Madrid ak Osasuna jour boobu Osasuna moo dóor Real dafa gagné Real Lat Diop 300 millions la teg. Naby Vision. donc Lat Diop dafa détourné Sénégal ba pare jël xaalis di ko jëndee ay immeuble jël xaalis bi di ko dugal ay boucher ketchup yooyu ay jolof chicken yooyu ay affaires yi ndaw yooyu blanchiment d'argent Lat Diop incha allah lundi dañ koy jóbbu directement si procureur bi nañ ko ñaanal mu yàgg si kaso bi wala soit mu delloo xaalis bi nga delloo wala soit kaso voilà Lat Diop nee naa la man maa téye léegi. yéen ñëpp boo paree si yow tamit xool si Farba Ngom lay jëm bul wax dara voilà. gars yi tumuranke nag daa gaaw te nee nañ bu dalee sa mbokku jullit na nga ko dimbali si sollicité ko pour mën a delloo si waat Lat Diop ginnaaw ñun yàlla def na jiitu nañu la ci kaso instant yi ex détenu mooy wax ak yow bàyyi xel bu baax conseil yi ma lay jox nga def ko soo ko defee rek di nga yeewu ci jàmm. première bi mooy bul nangoo xalaat sa jabar boo ko xalaatee rek guddi gi day yàgg te day métti ci yow. deuxième bi mooy utal 4 sachet ndox soo bankoo fi ngay tëddee sa wet fi ngay tëddee fi tolloog sa ndiggali boo bankoo foofu loo am yaram boo tëddee sa yax boobu day wàcc ba tegu ci dër bi. Naby Vision. boo jëlee ñaari sachet ndox yi nga teg ci da nga ciy tëdd sinon boo ko deful boo yeewoo doo dox ndax sa partie boobu day métti ndax ni muy tegoo ci dër bi xam-xam nag mooy wax ak yow. troisième bi mooy Lat lii ma lay wax bu ko fàtte mukk yeneen ñaari sachet ndox yi. boo ci tëddee foofu amul njegenaay ci dër bi ngay tëdd boo amee sens ba am sens daa am karo kon xam naa fi ngay njegenaayoo teg fa ñaari sachet ndox yi da nga koy tegle nag da ngay tegle ñaari sachet ndox yi fii dërëm yi nga tëdd ci
yeneen ñaari sa ndiggali boo tëddee wet fa nga koy teg bu dee da ngaa tourné maanaam da ngaa jaaxaan da ngay teg ci côté bi benn teg ci bii benn sa ñaari xott yi lu leer nañ laa lay wax ne boo ko deful nag boo yeewoo doo dox ex détenu nag mooy wax ak yow te nga nangoo muñ nag te sa njaboot yi dinaa leen wax li ñu lay indil ci beneen vidéo lekku jeel ma daa am loo xam ne moom mooy tëdd kaso dinaa leen expliquer nag ci yeneen i vidéo nan la ñuy def parce que combat bi foog ma jàpp ci patriote laa mais lii foog ma jàpp ci dama laa teel a yërëm nag. démb maa ngi seetaan Me El Hadji Diouf bi mu génnee ci. Naby Vision Lat Diop Me El Hadji Diouf day caaxaan rek Me El Hadji Diouf non dafay caaxaan rek Lat Diop bi mooy 3e fois ñu convoqué ko ñaari njëkk yëpp dafa dem yoonam dem wuyu ji ñu déglu ko mu delluwaat bii mooy 3e fois bi 3e fois bi avant muy dem Aïssatou Diop Fall la njëkk a woo envoyé ko message Aïssatou Diop Fall moo ko wax de Lat Diop ni ko damay dem mais xam naa ne dañ may jàpp la moo tax mu wax ko ñaari njëkk yi waxu ko la moo tax mu wax ko bi parce que moom xam na ñi duñ jàpp kenn te defoo dara duñ monteel kenn dossier ku ñu woo dañ lay tegal dossier ba tegal la say audio ak sa ay appel téléphonique donc am na yoo xam te nit ñi duñ ci dugg Me El Hadji Diouf day caaxaan te man dama jàpp ni nit ku responsable respecter say nit respecter say militant respecter sa famille doo jël Me El Hadji Diouf comme avocat parce que en fait du la yóbbu fenn te du moom moo lay génnee ci goutte bu fekkente ne pour politiser l'affaire la c'est peine perdue. Sénégal ñaata avocat ñoo fa nekk ñaata xale yu jàng ay avocat yoo xam ne nit ñi respecté ñoo fa nekk jëloo ci nga jël ak comédien koo xamante ni bu la dugalul du la génnee ci goutte il faut ngeen respecter seen ay militants respecter seen ay nit. beneen mooy Macky Sall jëm boppam nee na Bougane Gueye Dany day kàcc day fen noonu la ko waxee parce que nee na Cheikh Yérim Seck ak ñeneen ñi mel ni moom ñu doon wax naan que ni niñ ko sax kii dafa am naa maanaam dafa Naby teg Vision ak Ousmane Sonko ñu ko doon wax président Macky Sall démb xamal na ni ñooñu dañuy kàcc parce que neen loolu bu amoon ay nitam duñ nekk tey ci ay jafe-jafe maanaam li ñuy wax noonu bu doon am na ay nitam duñ nekk tey ci ay jafe-jafe loolu la président Macky Sall wax démb ci téléphone donc mu ni ñi doon wax tey ji naan dafa def complot dafa def waxtaan ak ñoom ñi fi nekk tey donc li am nii wane na ni loolu lépp dara amu ci donc ñu ko doon wax naan ay toolu bàyyi soogeeg yooyu ci kàcc képp lañ nekk ak manipulation waa ATEL nag nga xam te démb dañoo dajeek ministre de l'intérieur daal di daw budde en fait du dara dañoo parewul élection yi 10 jours des déposé seen candidature parewul bu ñu doon ay nit yu responsable bu ñu doon ay nit ñoo xam te ne ay nit ñu responsable lañ war nañu xam ni élection yi au plus tard nag ci diggante 90 jours ak 60 jours nga ko war a organiser waroon nañu pare xam ne assemblée nationale bi dañ koy dissoudre mais ay nit la ñoo xam du ñu anticiper pare wuñ ci dara noonu lañu yàlla bindee wute nañu président Ousmane Sonko bi nga xam te ni bi ñu ko nee élection présidentielle doo ci bokk bañ ko jox fiche de parrainage dafa jël ay avocat am jël mandataire am di xeex ak ñoom di xeex ak nguur gi ci procédure nekk fi di manifester nekk di xoolal ba xeex ak ñoom ci procédure ba am ci seen kaw ndam. Naby Vision yóbbu leen Ziguinchor ci loolu lañ tase woon Sénat bu leen fàtte dañ cee sax tas Sénat à l'espace de même pas 1 mois muy raag ak ñoom gars yi di compter fan yi muy dugal di génnee dugal fii génnee dugal Sénat avocats yi jaar fi ay dafe jaar fi muy def ak ñoom ci procédure ba nax leen ba dugal candidat am ba gagné kooku mooy politicien ci caaxaan képp ngeen. dem leen ci Ousmane Sonko mu jàngal leen politique dem na mu jàngale naka la ñuy doxalee bi mu amee ci ay jafe-jafe dafa jël les meilleurs avocats du Sénégal ñi ñu gën a respecté bu ñu waxee ñu déglu leen bu ñu nekk ci ay càmbal teg leen dem jëli fiche parrainage ñu ni ko duñ la ko jox mu yóbbu affaire yi Ziguinchor gagné dellu si Dakar ñu bañ ko jox fiche de parrainage mu continuer di xeex di dugal ay dossier am Sénat waa Sénat daal ni jox leen ko ay fiche de parrainage Macky Sall maire tas Sénat est-ce que vous vous rappelez de ça procédure yu neex yooyu noonu amoon Sénégal moment yooyu ni Sénégal neexee woon yooyu moo baax mais toog fii taxaw ministre bi toog nga naan da ngay jël parole dagg parole bi gétt dem du ngeen tey élection yi am Naby te du ngeen Vision tey ñu duma leen duma yu méttee mun leen a mucc